lenn dong mu war a liggéey bi mooy yëkkati baatu bi sunu borom sëriñ bi ñëw leen yëngutam bépp léppam jàddul lépp mi ngi ko def ci yëkkati baatu sunu borom yàlla fii ñu soo àndoo ba tey dugg na tuuti njuumte ndax jant bi moo gën a gaaw weer wi xam ngeen ne jant bi day raw weer wi ba jotaat ko waxtu woo xamee ne nag ñu ngi xaw a soono ndax weer wi moom du jóg ci asamaan si bu nekkul fii mu ngi fii waaye leeru jant bi mooy tax duñ ko gis waxtu woo xamee ne nag jant bi raw na weer wi di ko raw ba jotaat ko fi mu koy jote nag di ci sunu sowwu nun bu ko rawee tuuti nga xam ne dana ko njëkk a sox ba lëndëm tuuti ñu mën a gis weer wi mu feeñ bu boobaa weer wi dana feeñ bu fekkente ne weer wi feeñ na foofu nag fekk na ñële ñoonu ko njëkk a gis lu tax weer wi fële lay fu féete penku lay njëkk a feeñal lu ko waral xam ngeen ne day bu fekkente ne li ñu naan weer wi xëy na du dara lu dul jant bi njëkk koo fenk ndax bu fekkente ne weer wi dafa njëkk a fekk jant bi ba jóg tuuti bu jant bi jógee du tee ñu mën koo gis waaye bu fekkee ne jant bee ko njëkk a génn nag dootuñu ko mën a gis bu ko njëkkee génn nag njëkk génn googu mu koy njëkk a génn daf koy gën a raw di ko gën a raw ba mu koy jotaat fu mu koy njëkk a jote fi nga xam ne mooy penku fa la koy njëkk a jote moo tax ñoom ñu dina ko njëkk a gis gën a gaaw googu mu ko gën a gaaw nag moo tax dana jafe ñu gis ko ci bis bi ñu gis ko ci bis boobu dana jafe waaye bu amee it waaye li nga xam ne moom la ñu sere a sant mooy nañ ci teg suñu bët rek du ku nekk ciy teg sa bët waaye ñaar ñu maandu wala mbooloo nañ ko gis rek bu fekkee ne ñaar ñu maandu wala mbooloo gis nañ ko nag booba dog ñot na li nga xam ne nag mooy li njuumte béréb sàngam boo xam ne dafa sori bokkul ak fii àtte ñu gis ko nga sukk ca gis nga ko ñooy gis bëgg caa woor moom la sere a dàq ndax Abdullah ibnu Abbas noonu mu ko waxee woon noonu la ko ulama yi awliya yi ñu ci bari ñu jege ñoom am na góor gu fi nekk li fii keroog benn bis man la ko doon waxal ne diw sàngam benn sëriñ bu mag la daf ma soon a fekk sëriñ Tuubaa xaw ma fan ci jamonoy koor weer wi ci bis boobu toll ci 26 ñu war a séenu weer wi fekk góor ga bëggoon a jullee ji këram mu jóge fa ca tàkkusaan xaw ma ca tisbaar bi mu demee ba àgg ci dëkk boo xam ne fa la ko jant sooyee ñu gis weer wi mu ne gannaaw dama bëggoon a waree ji sama kër waaye gannaaw weer wi feeñ na te soriwuma dëkk bi Sëñ Tuubaa ne naa dellu jullee fa bi mu dikkee nettali ko mu ne ko demal ba fam ko gisee yaag ñooñu ngeen wari nun wareegul ndax gisaguñ ko loolu fekk si na li Abdullah ibn Abbas waxoon kon bu nu nekkee fii weer wi ñu gis ko Maroc nu bëgg a woor ñàkkuk dégg la wala ñu gis ko Mauritanie wala feneen nu bëgg a woor ñàkkuk dégg la ndax xam ngeen ne jamono yonent bi ak jamono yi ci topp yépp day bu ko Mauritanie gisoon sax te booba amul lu dul fas balay agsi fi nun jant bi so te kon duñ ko mën a woor te it buñ dikkee it duñ ko nangu ndax noonu nga xam ne Abdullah ibn Abbas noonu la ko dàqe woon kon it noonu lañ koy dàqe weer wi daal réew mi nu nekk nee ñu réewum layig la amuñu qaadi joo xam ne dañ koo tànn ci yoon ba teg ko muy ittewoo nga xam ne ku gis weer wi da ngay jubal ci moom du kenn du ñaar du ñett kenn lay doon boo demee wax ko muy taxawal mbooloo di leen woo di laaj du ngeen xam ci ñi di ko gëstu ba mu wéer gannaaw loolu amul nit ki na seet ne ni ma ko waxee woon rek bu amoon fukki junneem di ko dénkaane ka ko doy ba doy ko ca bu ca amee ñaar bu ko nee weer wi feeñ na waaye koo xam ne kii wóoluwoo ko ci sa xaalis bu la leboon doo ko lebal te doo ko dénk mu doyule ci sa alal te bëgg laa doy ci sa diine ji woyof rek la diine ji woyof la waaye leer moo di yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na daanu dem ci jamono ba àgg foo xam ne nit ki téye diineem day mel ne ku téye ku ngëpp xal ci loxoom waaye bu boobaa ku téye diineem da nga am yoolu juróom fukk ci ñii nekk fi man yoolu juróom fukki saaba seen jëf ku ko am loola doy na sëkk kon nag lu jamono metti metti ku ngëpp sa diine gannaaw da nga am loolu nanu ñaan yàlla bokk ci kuréel bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne laa tazaalu taifatu min ummati zahirina ala alxaqi laa yadurruhum xilaafu man xaalafahum ba xadis ba jeex sama xeet wi faw muy am kuréel boo xam ne lu jamono soppiku dañuy nekk ci dëgg rek sax ca te ku wuute ñoom ku leen weddi ku leen xas ku féew ak ñoom it du leen wàññi dara ba saa di taxaw kuréel bu mel noonu du am yàlla day am rek yàlla na yàlla boole ca ñooña ndax fii nu toll
doy na waar coow li bari na dama daan wax toujours ne lépp nag communication yi rek a ko waral ndax ñaari dëkk daanañ dend bii dëkk gis weer yu bii umuñu lu dul ci ëllëg sa waaye kenn du ko def problème waa dëkk sàngam di umoon nañ ndax gis nañu weer wi waaye fii mu nekk li xew yàqu-yàqu bi weesu na loolu ndax léegi buñ xasee wax ci rajo bi ne diw sàngam tudd kilifa ne woor na te fekk kilifa googu xëy na dafa am la ko doy geneen kilifa amul lu ko doy bu wóorul ñu ne daf koo doyul wala daf koo diingat yàqu-yàqu yooyu bu ko defee jullit ñi xaajali ko murit yi jaar fii ne tijaan yi rajo bi la ñuy wooral tijaan yi jaar fii ne murit yi sëriñ bi la ñuy wooral yàqu-yàqu yooyu mooy li gën a mat a wattu kenn ku ci nekk ku am loola doy wooral ku am loola doy wori toujours ma misaal ne ñaari nit sax mën nañu bokk benn kër kii yoon woorloo ko kii yoon bañ koo woorloo bu ma bokkee yow nekk ci kër gi ñu séenu weer wi nga séen ko te man séenuma ko amuloo ko la ñaareel yow mi ko gis faaw nga woor yoon woorloo la waaye man mi gisul ñaar ñu ma ko wax kenn rek ma ko wax yoon woorloowu ma rawatina nag ñu bokk am réewum lëmm waaye ku gis weer ku am lu la doy wooral ku mu doyul négal ba am lu la doy woor te ñu bàyyi coow li ak wax ji féewale jullit ñi jaar fii di xasante loolu mooy li ci gën a bon ci ñàkk xam rek dem naa ba dégg ñu naan ay jàngkat yu naan jullit ñi nañu wut calendrier di ci woor calendrier yi sariya dàq ne ko nañu wut calendrier di ci woorandoo xanaa dañoo xamul ne yàlla santul jullit ñi nañu woorandoo santul leen nañu julleendoo santul leen nañu koreendoo santul leen nañu tabaskeendoo nañu bàyyi waxi caaxaan yi loolu wax la joo xam ne teguwul fenn li leer daal kenn ku nekk na la sa diine itteel ngay dem ba am lu la wóor a wóor loo xam ne lii doy na la sëkk nga jàpp ca ndax amunu xaadi joo xam ne moo yilif réew mi képp koo xam ne kii gis nga weer da ngay jubal fa moom mu am sañ-sañu ak man-manum mën a laajte ba xam ñi wér mu woor lu amuñu ko kon nag kenn ku nekk na nga jàpp ci la wér waaye bu kenn wax la kenn nag wooral ak waril ak yëkkal xam waaw jigéen ñi dañuy laaj jigéen joo xam ne nii ak góor dafa ñëw di ko bëgg te moom bëgg ko waaye lekk na alalam mu ne alal jooju ndax riba la wala déet. riba la ñaari yoon ba ñett lépp loo xam ne li nit ki lépp loo xam ne nit ki wut jox na la ko te bëgg a am a tax mu jox la ko te bu xamoon ne du am du la ko jox rek war nga ko delloo boo ko delloo riba la dégg ngeen loolu ki ñëw di bëgg nit ki lu mu la jox te nga xam ne bu xamoon ne du am du la ko jox te bëgg am a tax mu jox la ko te bu ko leeroon ne du am du la ko jox kon bu amul rek war nga ko delloo yoon nag dafa xóot loolu man du sama wax du sama xalaat sharia la waaw bu ko ñetteel moo leen waaw moo doon inna kayda kunna atin ak waaw li muy laaj itam lu mën a jaaxal nit la ndax dafa ne alquran dafa ne pexem seytaane lu weef la ba noppi dem feneen ne pexem jigéen lu foor la muy laaj nag loolu nam mën a demee lan moo waral inna kayda shaytaani kaana daifan nekk pexem seytaane lu woyof la inna kaydakunna azimun ci suurtu yusufa ci mbirum Zalixa ak sayyidina yusufa alayhi salaam pexe jigéen lu màgg la pexe jigéen nan lay màggee pexe seytaane di woyof seytaane nga xam ne mën na lenn dong moo war a liggéey bi mooy yëkkati baatu bi sunu borom sëriñ bi ñëw leen yëngutam bépp léppam jàddul lépp mi ngi ko def ci yëkkati baatu sunu borom yàlla